شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتؤمنوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون صدق الله العظيم. digi aduma ji ine da ta ko san fofu suñu bané kon mbir ma ko mara ka na nek na mom iblis bi nga ka fi na bokk ci wéddi yalla yi dé iblis wéddi na ba tuddu ci laaj bi né mom sujud mukk ci aduna ndax adama leppom fi rawa fek bokul na wax na ñu ya adama yo adama askun dekkal and yow ko saw ju ak ci jabar ji aljana aljana bokula lek len minha ci aljana raqadan lepp lu natiyatu haysu situma fum len nexe way wara taqaba bu len jege ha si sajer te gele garab fata ko na de ngeen nek mina salimi na bok ci way toñi yalla na len aljana go garab bu len nex lek len way giir ak su ngeen ko la de ngeen toñi iblis gardien aljanna ba ñeen fukki at deng amna ko ak malaka yi deng ñe juroom ñet juni at iblis amna ko ñaar fukki jeni at nek na diko waré ñaar juni at nek na ko sayyidu malaka yi xamne legi jegi jegi yalla fonne juni at nek na ko di sayyidu ruhani amul fenn fo xamne ci suuf wala asman di lu ne iblis jëddu waye kër ba yëneenti yalla Muhammad ba ko yalla noré amal te gënë gaay ci suuf waccé leen bind adama adama ak iblis gis ci sanam yépp yalla na ko sujudu ko mo lang té la nono ba tabal nit ko né sa loone ak mom day am lu ko sama adama ba ko yalla bindu ak iblis ak yalla am problème ba yalla bindé adama wala ci tambali bindé ci la malaka jàmbulé di ñattu ba len adama yi ci digël yalla ñom ñu nangu yalla na len sujud len iblis lank ko ko kare ko du ba ci ci dal ndax matière bi yalla bindé adama benn bu ci nek romo adama mu nek ci jël suuf ci bu ñu taxaw bañ ko toyal iblis nga taxaw ba mu nek carcass iblis nga taxaw ba ci yalla ibuga iblis nga taxaw wala li tax nit ñi léngé ni sa dembu bu ko nit xamé ak sa tay gëna rafa sa dembu ñu ne ko ci dembu fi la fi nekkal baye ñu sa rama ne ko na nga waji waji gëngi waji do ndax nit bu ko japp ci dembu kaw ko dembu la dembu fi la nekkal ay ndaw yalla rox na ci mom lu ndoko ci yow wala neena ko ko defé nak légui ay society ma fu leen neexé wala taqrabu buren jege hasi sajarata gile garab fatakona da ngeen nek kon yi ñaar mina salimina di bok di way toy xam nga dawe bi fatakona istayni kon adama kep ak jabaram la waye nañ dem da nga dem ci bir mu nek jamm ñom ñaar kessa la bop am guñ doom dara xewul waye be adama ëmbé na amna ëmb bu fa jiddo waye bi ci dess nak yalla dafa kesso ngeen ñu kesso ngeen gëm mo lay légui nak fa tak ko na da ngeen nek mina saari bokki way toñi fa hazaluhuma
dal len di jax jax len nax len shaytané shaytané anhuma anha ci garab ga garab ga kat la len naxé waye tam dafa am ben sew sew bu nek xam nga kulu day gis ngat lepp day gis ngat gërem day gis ngat ñom lepp ci garab dañ na lek gi xawa lek ci garab ga motax jigen di gis ngat yalla ne ndet du lok lek lepp ci day gis ngat gëdem lepp ci day gis ngat pour mu lepp ci day gis ngat wala xam nga bi mi ne demé mo la do dal bañ ko laj ya yu ñu dal leen dal lor la gi Yeah, I'm gonna get you.
Wa
da afrika warka wona ngi di julli maaraaki en andu julli ko fodde ne ci roo ko yaa ko ci bari nekke ko ko amne ki ko mere ne la ja ko ja pe ja ko ne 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 Ah,
Yalla Moussa dem na ba yegg ci waxu be ci a
ملك الموت إلى موسى، ملك الموت يأتي موسى فقال له أجب أمر ربك، وضع هنا من يكون يقول مجد من سورة القرآن وانا قال الله أنا أقول لك من موسى عين ملك الموت فقحقع وانظر كي يكون يجل من موسى ويقول منذ يقول كي يجب ملك الموت فقال الملك ملك الموت يا رب إنك أرسلتني إلى أرض لا يريد الموت وقد صاح عيني Bye.
baye ke buñu ko ñiraf la fa baye bay mo dara ci am waye bi yeem ci ni wol dox ko ko ñu ko baye lolu ñu ñu ñene ka dali ka nak ni wiir def na daw yalla mo taw wi de ni ma tekkene waju yi tax no lay tekkene ci de dem na fa ma re onuri ku mo re ayati ay mandragam ay tekkala lalo ko amane yeen tax ni ñu xeru yalla ne suma xafat tok ko wo ba ko lo ko seen xoli jenge min ba de zalika ganna ba ngeen xamé ben ko xamna ray ni ci seen biir ak tan ci lo bok ngeen gëna am ak tay tay ko di yemo seen xoli ko di jaara te dafa te ni ci ay ko aw asada wala mu gëna tar ci swatan ci ak wo yalla dina am ño xamni xol bu wo ko ngol ñu xam nga xol ñet la xol ñet la xolu tele xolu gambo xolu da tele ci wo bo ko taxawale bo soppé do ay fere yalla gambo moy da da lo ci soppi mu tok amna xol yo xamne xol da lo ci soppi mu tok yenn bi yeesu moy tey tey moy xol nek nek bu fa fa lu ci dal tan ko ko ni bo soppi do ni soppi ni ko ngi ya ja bo yi ko o fa na do ko ko ni tan ko sey ci dal dal bi ya ji mu tok ci lo da am ko ya amna xol yo xamne ni rek ni ñu jall amna xol yo xamne da ci am na xol yo xamni nek mom doon mo tax mo ne mo inna bi na hijar bi am na ci xeer la ma xeer yo xamni ya ta fajir da lay balla minute yu arba na arba yi jaxi li ñaari par la ko gisee na ko ten ci ko tay bo ko ni bo ko ci ko dara ben na ko ko ma xol yo xamne ya saqa ko dara xatiku fa yahru ju muy ken mi ni ci mom al maando amna ci xeer yo xamne fo dem lo di ci wa amna ci xol do ma la bo xamne fo dem ni sam xam maaru ci bi wa ina mi na amna ci xol yi la ma xol yo xamne ya bu ci wala xeer yi dara jaanu ni xafé ci na yi gëna ga yalla amna ci xol yo xamne da ngay ci ci na ci ñu ni len daan moy ñu ga yalla waye ci kenn fi bi bo ina mina amna ci xoli do ma do bi la ma xol yo xamne yaab dana joy yaab dana tam jël yaab dana alu min qatla billahi gëru gëru amna ci xol yo xamne dañu ci jégué bor ñu ko di tax ñu ñu leeru yalla mo ko ci wa man la wu deer yalla bi xaku ni nga ci sagal amata amru ci li ngeen def yalla neen li ngeen ci sagal mo abata mo wona ndax da ngeen xam ni ci li am yo ñu ñu ngeen jëm la ko am yo am yo ñu ñu jëm la ko ñeleen wa ba da sala ta mbir mo ngeen na xore ko xore ñu ñu ci ñoom ay xore dara xamul ñi ci li ñi ak xam xam ak borom xam xam
noonu lañ amee ay foo ñëwee. Yaa suma xool a dem ñu kalaama laay wax yàlla su ma yoo xam ne gën a topp ñu soppi ñun baa ji ma àqaloo gannaaw ba ñu koy wax. waxu ci ñoom yàlla mën a xam nañ ne dëgg-dëgg lii ñuy wéti mooy dëgg. waaye daal laa ko wax foofu dajee ndax dina gaa yi nga xam ne amuloo gëm nañ xaaral ñu ne amul nañ gëm nañ. waaye sax xalaat waxtu ñu delloo baa du leen ni maanaam daal woon lu ngeen xamul wala boobu yéen da ngeen di soxal yàlla lu ngeen xamul ne ñeen fukki fan ngeen daan sa war yàlla na wax la dëgg. ndax day mën naa nekk sa ñeen fukki fan yooyu mën naa nekk ñeen fukki fan alaaka nga benn suba yàlla ba kenn sa su juróom fukki junni at ñu mën benn suba yàlla ci nga ko waxee ci ñu ci soxal. bu ko neexee itam yàlla ne wala aafee man gasa ba képp ku fàggu sa yàlla ñaaw kii bu aata sa feet bi ci moom fàggu aatu waaye ñaaw kii moom ah pour lay gunge li ngay am saa bu naa li ñu koy wax. yàlla nee na kuy def lu bon di def lu bon ba lu bon loola ëpp la su war a yi xanaa xam moo ñu ñu toog kenn ko ne am na jëmm di toog su leen ñu ñuy wax dara jëmma la bon suñ toog ñu suñ jëmma la bon kenn doon ko jëmma la bon boo defee bu baax ñu gën ñu gën a toog nga def lu bon ñu gën a toog su doon yóbbu bi ñu xaar ba tax bien soo ko wut bi la buñ demee ba benn benn yooyu dem ba am ñu bi ñu bindoo xale moo la bay bi saaxoon wax ne fexe leen ba seen fukk fukki ëpp seen benn-benn yi fukk fukk yi ëpp benn-benn yi mooy yàlla boo defee benn yiw mu bindu la fukk boo def benn bom bindu la benn te ren kattale leen fukk bi waaw ata ta feeg bii ci waa jàppaat di aatoo ay ñaaw kii foofu yàlla ne fu lay kuréele gaay asaabu naa yi ñuy gaayee sa war a boobu ñoom kiyaa ca sa war a xaari dana way soxla jeex wala si ne gars yi xam ne amoonoo gëm nañ yàlla waa amiloo ñu jëf saari ak ñu baax ñi gëm yàlla tey jëf jëf bu baax ku lay bu yooyu la gars yi asaabu jenn bi ñooy gars yi aljenn wum ñoom piyaa ci aljenn jooje xaari doon a way soxla jeex ci àll ñu jenn bi aljenn daal kuy jëf bu baax mooy sa place yàlla ne ba fàttalikul is axas naa bañ jàppee mii raaxa bani israila kon rek ci bani israil dañ leen waxoon mooy laa taabudu nag bu leen jàmm bu leen jàmm fat ilallaha lum yàlla ñu ne waaw waa ngeen rafetal bi waa di day di jëm ci seen waju ngeen rafetal lu baax gën ci seen waju wasil xurba gannaaw ko ndey fay fayee ko nga jëm ci seen mbokk jege ñaare suñ ci bayee ko walyatama ngeen jëm ci jirim ña suñ ci bayee ko war masakina ngeen jëm ci miskin ña su ngeen ci bayee ko nag waxuuloo ngeen wax linnaasi ñee nit ñi asan wax gi rafet mooy ñi nga xam ne yoon waxut la forcé wut la pour nga defe le daraga soo defee baaxna boo dugut baaxna ñooñu nañ la wax ñu ñi dafa jë salaama xaw ñu nga benn buur dafa jë gir yàgga mu ne bare yi dañu ne ñun ñëpp mais dama bëgg bu ngeen ko ne kenn ku ne max ma nga dëkkal ma rek kenn ku ne boo demee sa kër man ma wane nga rek ah gaa yi jàpp seen baa yaag seen maam yaag màgg ñu koy am ku ko bay rek maam ba ñëw bu wóor dañu waaw ah lu ne def ñu ne waaw nag ñu nekk seen lu yére ñee leen ñu ne waaw waaw dañu am dara nag naa loolu defee dara ñoom ñoom de daa ma wax ko ne doole ñoom ñu ne suma ni lay ko ne doole ñoom rek ngeen ñëpp ñu ne wax naa suma doole ñëpp ci suma gi gerbu ñoo mën a leen dafa bëgg bu ëllëgee te diiseer ngeen ñëw liggéeyal ma benn bâtiment bii di ñëw ñu ne waaw gars yi xool bañ demee kenn ko ne comme ku ne rek nga sa rek ñoom ñu mu xale gëndee ko ko kenn ku ne tëb tëb kenn ngi leen di man bu baax nga ko def ngeen ñu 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 boo wax ndax boo ngay def ñu su baax nañ boo leen ak ñu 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 wëñ moo tax ngeen ko doon def ak ñu jëm ñu jëm di xoole ku ne ku ne ngeen ne ay naan wër dëgg bi ko wër bi ko dëgg bi ko nga wër dëgg ko tali ma bi jaar ñoo ko daal foo ma di wër bay ñu kee ak seen kere seen ci toog boo naa ñëw ngeen ñu ne waaw ay wa bismillahi waa jëm ko buur nee ma wax man maanaam ñu ne ko ko wax moo tax waaw léegi nii bati naa ku ñu ko bëggee wax lu mu ci yore da ngay sam ko kii yi rëbbal ñu ko ñu mën ko gas boo
wala tekki na magul ci réew mi réew mi am na mag kampañu leen seen maam yi su ko defee kon mag yàlla ne sa wal wi defal ci moom rafet say jegeñaa defal ci ñoom rafet jiri wi defal ci ñoom rafet miskin defal ci ñoom rafet ñi nga xam ne nag ay dëkku loo na ak شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتؤمنوا العدة وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ صدق الله العظيم